asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu mbokki biir ji rajo yi ginnaaw ñu ngi leen nuyoo ziar leen te ñu ñëwoon ak yéen ci yeneen ñi waxtaan waaye yu tay moom day jëm ci mel mbir moo xam ne islam gépp la soxal waaye nag réew yëpp la soxal waaye surtout réew mi ñu ne réewum Sénégal muy ndam loo xam ne suñu borom defal na ko Cheikh Ahmadou Bamba fii ci Sénégal muy jumaa ji ñu war a tijji ak jumaa ji ñu jëm tolloog ci wolof ak ci tubaab le 27 septembre waaye muy mbir moo xam ne daa nekkul ndaw ma waral ñu jukk ngir joxe ci suñuy kàddu yoo xam ne ab yëbbal lay doon boo xam ne képp ko xam ne ma nga fay dem rek war na koo yóbbaale li ci jiitu mooy di sant jullit ñi ci tertu wëree bi ñu tertu Cheikh Mamadou Mountakha wala moom dañ ci wax ni ci baaxoo wax rek suñ tubaab moom teraanga di ko yàlla defal di feeñagul moo gën a neew ci liy bëgg a feeñ li ci nit ñi gis ni daal moo ci gën a néew ci li nit ñi gisagut waaye ginnaaw loolu nag suñu waxtaan day jëm ci benn mbir muy wàllum julli tax ñu jëmale ko ci mooy amaana ñoo xam ne danañ paas ba àgg Ndakaaru jóge ci bërëb yu mag mën na dem ba àgg te duñ julli way la bërëb ba la sax ñu ko sàmmanteen moo waral ñu bëgg waxtaan ak nit ñi ci waxtaanu gàtt ci julli ñu tàmbalee ci waxtaan yooyu muy képp koo xam ne jóge na ci bërëb ngir ubbite jumaay Masalik dañ ko koy ñaan di ko dagaan waa gën a fexe ba sàmmante doonte fu seeral taxaw sax na jéem a julli ndax looloo ko fi yóbbu ubbite jumaa joxuñ ñu seetaane waaye daal noosi deet fu mu taxaw lu mën sori sori rek nga xam ne yéeneem àgg na na fexee julli ndax tamit ajjuma moom day lu farata ci julli dundu doomu aadama bi bokkoon nan sàmmante loolu bu baax a baax ba képp koo xam ne teew na fa rek bu fexe waxtu yi moom bu mu ko fàtt ndax julli moom day loo xam ne dafa am solo lool ci dundu doomu aadama bi ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam misaale woon ne ndax nit koo xam ne dafa am piscine ci biir këram waxtu wu ne mu ci sangu mu ne kooku ni mu mujj def ñu ne set mu ne julli noonu la mel ci doomu aadama bi nit ki bu saxoo di julli dana dem ba taq-taq yi du ci deseeti dara kon nag loolu moom du lu ndaw ba war koo sàggane surtout nag nga jógee ci bërëb dem ci bërëb romb ay jumaa yu bari waaye am yéene fekkee ubbite jumaa ji waaye am yéene barkelu ci jëmm ju tedd jooju ma waral nga def sacrifice yooyu yëpp kon nag ginnaaw boo ko defee bul àgg rek yam ci fekke woon naa ko ak nii la demee na nga fexe ba bokk ci ñi nga xam ne julli woon nañ wax ndax Seydina Umar ibnul Xataab dañu wax ne Muhira wala Fayuus bi mu ko demee bi mu xam ba dem ba këram dafa wax nañ wax Abdurahman ibnu Awf mu jiite julli ñu wax ne diir bu yàgg ay nit toog nañ ci kanamam di ko woo ci tur yi nga xam ne xamoon nan ko ci mu koy wuyoo waaye wuyuwut am ku ne leen moom ku fonk julli la ba bëggee mu yow rek nee leen ko amiral mu'minin julli jël na biñ ko waxee benn yoon ca sensé la jukk laaj leen ndax julli ngeen ñu ne ko wax mu ne jullikat li fekk nit ki mi ngi desee dara ci toqal dund waruta faat waxtu jukk jàpp julli te boobu mi ngi ci mujjanteel dundam ndax ay jëm-jëm ñu feesan boobu dell ci yaramam ba tax mu def sacrifice yooyu Seydina Aliyu ibnu Xataab ibnu Maljam mi ko fàtte ci bi muy woote julli fajar ci la ko jàmm Seydina ak ñeneen ci saxaaba yoo xam ne boo ko doon tudd day gudd
waaye loolu lépp rek liñ ci bëgg a jublu leeral mooy ñu xam ne julli du lu ndaw ci diine. waaye fi nga xam ne doy na misaal sëkk mooy Seexul Xadiim mi nga xam ne moo waral mbir mi xew muy tijjite jumaa ji fi ku julli tolloon adduna seera nañ ko ndax moo waral pay yi. ndax moom ki julli moom ba julli ci kawam ndox kooku moom fonk na waxtu julli waaye fonk na julli. kon nag foofu ku julli tolloon fala ko tolloon ci sax taalibe boppam yi ndax wax nañ ba tey ne daana julli bu masaana jot ñu julli wut liñ lan liggéeye daana wax ñu tiiri ko ba mu tolloon fi nga xam ne ndikk julli jot fan tolloon dem julli ji. wax nañ ba tey ne daana yewi ay nit ngir faat waxtu ci biir këram kooku nag kon foofu la ko julli tolloon rek. waaye képp koo xam ne yaa ngi am yéene yi ila bëgg sëriñ bi xam ne ci ñooñu nga bokk boo demee foofa na nga bañ a faat waxtu bi fexe ba bokk ci ñu julli ndax day bëri xew-xew yu mel nii bu amee am ñoo xam ne bu mbaay mi rek lañ ci yóbbaale ak bañ ko leen nettali ba tax lépp lu nu mën ngir fekk ko danañ ko def waaye ginnaaw buñ ko fekkee daanaka seen njariñ da cay néew lool. loolu nag ñu koy wattuloo ñëpp mu bañ leen a dal ñu fexe daal képp ku dem fu sàpp gi du mu sori sori bu ne xaar ma àndu taxawal ànd ak yar ak teggin fexe julli bu ne ba yëpp feex mën ngaa dem visité ko ni nga ko bëggee ndax ay nit fa yoo xam ne loolu rek seen liggéey foofa. kon ñu góorgóorlu ci loolu bu baax di ñaan suñu borom daf ci jàmm mu ñëw ci jàmm jàll ci jàmm te yoon wi tamit ñu ñaan tamit jàll na ci jàmm njëkk mujj ci borom oto yeeg ñëpp def nank xam ne mbir la moo xam ne rek cant lañ ko mën a waaye ginnaaw faratay suñu borom gi mu doon ñu fexe ba nag cant gi lépp rek ànd ak bànneex ba dara loo xam ne rek des na ci nekk aw tiis ba ci am ñi nga xam ne ñor oto yi ñu daw nank te ànd ci ak yar nit ñi tamit ñu ànd ak yar ci bërëb yëpp fi ñuy départ rek fa ñuy jullee yëpp rek ñu ànd ci ak yar ndax xam ne jëmul ci mpo ci jaamu yàlla lañ jëm ak sant yàlla buñ ko xamee noonu nag lépp dana mën a nosu dina si mën defuñ dégg ak topp ak yeneen. wa aleykum salaam wa rahmatullah.